الحمد إذا رضيت. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. mbokk yi nga xam ni yéen a baaxoo di seetaan Sénégal TV tey jii ñu ngi fii ci kër Serigne Ousseynou Kane borom xalima gi moom Serigne Saliou ñu war a sekk moom jotaay boo xam ni am na lu fi xew bu yàggul tabarakallahu muy màggul Cheikh Modou Fadal gi nga xam ni moo jàll bu yàggul te ñu gis Youssou Ndour waykat bu mag woowu ndeysaan ñu woo ko ci ndigalu Cheikh Abdoul Fattah mu toog fa way Cheikh Modou Fadal mu am ñu bari ñu mu xam ni métti na leen te it ba sëriñ bi mujj jéggluwaat taalibe yi loolee lañu bëgg Serigne Ousseynou Kane mii nga xam ni kenn la ci jàmbaari Serigne Saliou yi ñu fas yéene sekk moom waxtaan ngir mu indi caay leeral kon ni ñu koy bàyyi rek mooy mu nuyoo te dugg ci waxtaan bi sëriñ bi ñu wax la salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëñ Modou ñu ngi leen di ziar bu baax di wax jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou ñu ngi sant ku tedd ki bu wér di ñaan ci barkeb Serigne Saliou Mbacké yàlla na ñëpp am jàmm te am sutura te am xéwal. waa lii de ngeen ma di laaj xëy na sax moom comme yéen moom daanaka maa ngi yéen benn lañu. Sénégal TV moom wax dëgg yàlla day site boo xam ni am naa ci ñoom confiance moo tax bu ngeen ma ñaanee jataay bii te lépp maanaam mënuñu koo bañ ndax nit moom bu fekkee dañ la fay bàyyi ngir diine ngay chef religieux di wax ci diine di dox ci diine bokk ci yoon wi ci deret ak ci lépp buñ la laajee lu jëm ci wàllu diine boo gàntalee sax mën naa nekk lay ëllëg yowmal xiyaam xëy na nag li naan léegi-léegi sa diine may la loo xam ne sa ngor du la ko may léegi-léegi sa ngor léegi-léegi diine may la loo xam ne ngor du la ko may. am na site internet yoo xam ni jàmbaar lañ lool waaye xëy na doo am mbégte ci di leen sànni sa kàddu ndax doo xam nañ koy interpréter ak lañ cee jublu waaye ki ñëw gis ay vidéo yu bari xëy na ndax man baaxuma sax di wax ci ay internet ak yooyu wax dëgg yàlla ndax sama bàkkaari bopp yi ak sama ñàkk solo gii daf maa doy sëkk li alxuraan naan wa fi anfusikum afalaa tubsiruun waaw maanaam nit ku nekk sa bopp dalaa doy sëkk soxla waaw maanaam nu may fexe jamono bu ne ba sama diggante sama borom suñu borom jéggal ma lépp lu ma ko tooñ daal di daw lépp luy àq sa digganteeg nit daanaka yitte jooju sax dafa maa war a doy sëkk soxla wala ni ma ñàkk solo may jëm a àddu ci loo xam ne mën naa am oo ma xam-xam bi waaye nag dama dégg arab yi dañu léeb ni li kulli su'aalin jawaab question bu ne am na réponse maanaam nit ki lu mu la laaj bu nekk rek xaw ma sax réponse la waaye man nag du ma leen tontu xaw ma ndax li nga may wax nii wax dëgg yàlla xëy na dégg naa ko te it gis naa ko gis naa Cheikh Abdoul Fattah Mbacké yal na ko suñu borom jox wér mu gis naa ak jéguloom gis naa it li nga xamante ni bii ni moom moo waral sabab loolu xëy na nag ñun ci suñu xam-xam bu gàtt point bi ci njëkk muy kooku ñuy wax Youssou Ndour ñun jàpp ñu ni def na dara fi ñu ko tegit mooy ci mbindum Serigne Touba Serigne Touba moo ne laa tafaalu shay'an bi ghayri izni daal ni fal isnu sartun li qabooli sha'ni nee na murit bu ci nekk benn murit bu mu def lenn lu dëpp wut ak ndigal maanaam yoonu murit ñëpp xam dañu ko samp ci isnu maanaam dañu ko samp ci ndigal yoon wi ndigal moo fiy dox bari na loo xam ne sa diine dana la ko may sax murit bi diineem dana ko may te bu ndigal ñëwee da koy folli ndax yoon yi mooy doxe noonu ndax Sëriñ Tuubaa nee na bi ma ñëwee damaa fekk siis yëpp gaa yi baax yi toog ci nee na ma wut seesum ndigal daal ci toog samp yoon wi moo tax yoonu murit moom ñëpp xam na ni yoonu ndigal la léegi nag bu fekkee da ngay taalibe ñoo ci barab boo xam ne ñi fi nekk ñëpp say kilifa lañu ñu woo la nga toog ñu jox la ndigal kooku ki la jox ndigal maanaam fi ne boo dajji woon ndigal li sax mën naa am la la cay fekk ci ay wax mooy ëpp bi mu ko defee la la cay fekk ci wax ndax doomu aadama yi kenn mu leen a teew loolu moo tax ki ñu jox ndigal nag dëgg nag bu fekkee murit la ko war rek mooy jëfe ndigal li te it man bi ma xoolee gis naa ni jëfe na ndigal li ci anam bu rafet mooy toog na toogin wu jekk dajale ay tànkam sëpp ay bëti wóomam wàcce kàddoom
te boolewu ko lenn loo xamante ne bii lislaam mi ngi koy aaye. kon kooku maanaam lépp lu ko nit wax rek da ngaa delluwul ci mbindum Sëñ Tuubaa ndigal la jëfee ak nu wax jamono demee rek ndigal la jëfee. ki nga xam ni it moo ko jox ndigal xam nga yoon wi bu demee ba taalibe mooy critiquer sëriñ àdduna tukki na. ndax Cheikh Abdoul Fattah bëgg gi mu bëgg Sëñ Fallu moo tax jàpp na ni lu nit wax ci Sëñ Fallu lu baax rek mënatul xaram te loolu daloon na Sëñ Saaliw nit daana ñëw toog ci kanamam di ko wax loo xam ne du dëgg sëñ bi dem di ca ànd ak moom ñu jàpp ne sëñ bi di ànd ak kii ci lu nekkul dëgg fekk na Sëñ Saaliw dem ba toll ci dimension boo xam ne jàppoon na ni wax lu du dëgg amatul maanaam demoon na ba yegg ci borom foo xam ne jàpp na lu nit wax rek dëgg la lépp lu nit wax rek loola dëgg la ba tax na lu nit wax mën na koo dëggal ndax jàppoon na ni fenn amatul ci kaw suuf maanaam loolu tolluwaay la. kon maanaam Sëñ Abdoul Fattah bëgg na Cheikh Mouhamadul Fadal bëgg goo xam ni jamono bi nga xamante ni bii ni mi ngi joxe ndigal li sax gisul dara lu dul cofeel gi mu am ci Sëñ Fallu ak lu baax li nga xam ne jëmm ji wax na ko Sëñ Fallu gisul jëmm ji dimension bi mu nekk gisul fi muy dox gisul fi ko àdduna teg gisul lenn li mu gis rek mooy Sëñ Fallu Mbàkke la ñu wax bu baax war nañ koo mën a waxaat jotaay moom loolu la gisoon te loolu la ko yóbbee mooy ak bëgg sëriñ Cheikh Mouhamadul Fadal kon loola moom munu caa am maanaam bu ma déggee sax ñu dafa jéggulu man bi ma déggee Cheikh Abdoul Fattah daa jéggulu man dama dëppaat yegg suuf jégguluwaat Sëñ Fattah ci jéggulu gi mu jéggulu ndax ku toll doomu Sëñ Fallu ak Sëñ Abdoul Fattah ni mu mel ci kër Sëñ Fallu nga xam ne lu mu ñàkk ci alalam maanaam sagal kër Sëñ Fallu ko teg Sëñ Abdoul Fattah ba kasaree bi jublusee li may wax ne fu wóor laa ko teg du toog alalam tiraangaam ñaqam même boo ko xoolee xam ne wérul sax su kasaree gi passé da ngay gis ni sëñ bi wérul la ko waral leen du maanaam yitte ak bëgg lu sagal kër Sëñ Fallu du toog du noppalu lu mu am ci alal lu mu am ci tiraanga lu mu man loo xam ne tax kasaree gi jëm jaar yoon Sëñ Abdoul Fattah da koy def waaw kooku nag bu fekkee njuumte dafa am njuumte am na loolu moom amul sax werante man du ma ne njuumte amul loolu njuumte la ñëpp xam nañ bu fekkee njuumte daa am ah te it moom muy kilifa te it ñëpp xam ne lu baax rek la bëggoon yaakaar naa loola nit ñëpp mën nañ cee maase ànd ak moom xam ne lii kat njuumte la jërut benn nit di génn ci internet bi def ay vidéo di wax kilifa goo xam ne yow wóor nañ la kii maanaam aw daal la mu fàtte ca mbedd ma sax mën naa moo gën sa bàyyi ngay toog di wax ci moom loo xamante ni bii di maanaam teguwul ci yoon loolu man rafetluwuma ko dara xëy na nag dama dégg Sëñ Xaadim wax lu am solo ci bi muy waxal Sëñ Abdoul Fattah mu ni ko mënoo neex ñëpp xam nga Sëñ Abdoul Fattah dara taxul ma di ko wax li Sëñ Tuubaa def ci moom sët bu mu ko def doo bari soppe ndax benn day doomi Sëñ Fallu ju kenn sikki sàkkawul di wér benn deuxièmement mooy bu fekkee xam nga Sëñ Fallu da di ko xool boo ne jàkk Sëñ Abdoul Fattah da laa nuru Sëñ Fallu rek la duppi ba mu jeex tàkk ñaareel ba mooy li gën a baax ci góor yàlla muy taaru suñu borom da koo defal ñetteel ba mooy li ñëpp gën a bëgg muy bayre suñu borom da koo defal ñeenteel bi mooy li nga xam su manqué ci nit lu mu wax du am sens muy am xorom suñu borom da koo defal léegi nag bu la yàlla defalee ngay doomi ko toll Sëñ Fallu kenn sikki sàkkawul sa baatin nga nuru Sëñ Fallu ba noppi ñaawoo masha Allah ba noppi am bayre am xorom yii bu ko yàlla defee ci nit il faut fiiraange am ci ñi nga xam ne nag fa nga soqee ko rek mën naa am fa leen soqee ko loolu moo ci nekk parce que ñii di wax ñëpp dañoo ne ci seen ginnaaw di leen buux rek ñuy wax te ñi leen di buux ñëpp xam nañ leen ay kilifa lañu waaw nit nag bokk ak moom deret wala bokk ak moom fu ngeen soqee koo taxul nga mel ni moom yàlla moo jël jagle googu rof ko ci jëmmam jooju mu mel nii loolu suñu borom moo ko defal loolu nag bu la naqaree ngay xaar benn erreur bu am nga jaar ca erreur ba làqu ci ginnaaw ñoo xamante tekkiwul dara pour ñu wax lu ñu war a wax loolu man duma ko rafetlu ndax sëriñ bi fi mu ko doon waxee ndax jigéen gi muy jigéen barabu sëriñ bi su du loolu moo métti nit ñi ba tax ñu wax loolu waaye xam nga ban neen njuumte rek la wax ja jeex xam nga njuumte tekk na lépp ku dul juum amul yàlla sàkku ko ban neen njuumte rek la lépp wax ja jeex léegi mu des nag ki juum kan la am na koo xamante ni bii nii war nañoo rus sax di ko attaqué ngir ni mel ak nam bëgg lu baax parce que kenn ku ne li nga bëgg ci la sama borom di nattu moom li mu bëgg muy Cheikh Mouhamadou Fadal ci la ko yàlla nattu nit ku nekk nag li nga bëgg ci la yàllay nattu mais njuumte kay njuumte la léegi nag bu fekkee da ngaa juum ñëpp a xam ne lii njuumte la yaakaar naa loolu war nañ koo mën a rafetal pas nit di génn ci internet bi di saaga wala ngay wax loo xamante ni bii ni teguwul ca koo xam ni da lay wóor ni la kii sagub yoonu murid la ci lu bari lu baax rek la dox sa kër Sëñ Fallu ki gën a tuuti ci njabootam sax
suñu borom bàyyi na ko xel damaa jëlale jëmmam jooju dafa am loo xam ne dafa rafetul te xam-xam bu fi nit teg maanaam ba jàpp ni da nga koy layalee ngir deg dara ci deru Cheikh Abdou Fatah bi am na ñu mu njaboot ñu la ëpp xam-xam téeméeri junni yoon muy ci baatin muy ci saayir waaye dañ ni tekk di la seetal àddina dafa ak ñàkk solo yoon wi dafa bari ñoo xam ni dañuy jóg di critiquer sëriñ te yoonu murid baaxoo wut loolu ab taalibe daawul critiquer sëriñam man day damaa jàpp ni maa gën a yées ci ñëpp lii ma leen nangul sax day wóor na jëmmi Serigne Touba ba effet doo amee ba léegi amul kenn ku ma ci interview wul waxuma ci ndax damaa jàpp ne maay taalibe bi gën a ñàkk solo ci taalibe yi maay ki gën a néew xam-xam ci taalibe yi te it koo xam ne sa bopp dalaa doy sëkk wala fi ngay lijjanti leneen yu bari mën nga cee bañ a àgg waaye li ma xam ba xam ko daal moom mooy Sëriñ Abdou Fatah moom du mën a neex ñëpp ndax li baax ci góor yàlla yëpp suñu borom da ko def ci moom ba noppi muy doomi Sëriñ Fallu ju set wicc ju leer naññi ju Sëriñ Fallu nunguloon waaw koo xam ne Sëriñ Fallu leen ndeyam mooy bàyyi ndax waajur mu jigéen daa teel a gën a àddina Sëriñ Fallu moo doon ndeyam di bàyyi lu jafe mu nuru ko ci lépp nag xorom si mu am ak bayre bi mu am moo tax lu mu laal lu nekk rek ñëpp tudd ko loolu dana sëñ bi nag ki nga xam ne moo doon woy Sëriñ Fallu ku ne xam na ni incarnation bi ak li muy incarné ak li nga xam ni mooy taxawaayam ci àdduna ku ne xam na ni waykatu musicien la mais ndax place boobu Khadim Gueye wala Hizbut Tarqiyyah mën na fa woon a taxaw tagg Sëriñ Fallu mais moom gis naa ci ñi ko doon contre ñoo xam ni fi mu toll ba am kàddu gi ñoo ko fa yeggal parce que ñoo koy diglu dañ koy diglu way wu mu génn xam nañ ko c'est que contre Cheikh Abdou Fatah leen neex rek mais way wu mu génn ñu wu mu bëggatu la solo moo raw bàyyam ci suñu borom parce que Serigne Touba muy doon Cheikh Abdou Fatah gis naa ci koo xam ne daal Cheikh Abdou Fatah wu mu bëggatul moo raw bàyyam léegi kooku lan moo ko war a mën a xiir ci muy contre Cheikh Abdou Fatah amul sens ndax Sëriñ Abdou Fatah la contre wala ki doon Sëriñ Abdou Fatah la dal dama bëgg di tudd Sëriñ Abdou Fatah la dal dama ne gis nga àddina dafa ñàkk solo fii ku ne sa bopp doy na la yow jàng nga yow ma laa yanfa'u maalun wala banuun lu ci topp illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim suñu borom ne na ëllëg yawmal qiyaama du alal mooy jariñ du doom mooy jariñ mais xol bu rafet xol bu baax ñoom ñu doon wax kan moo leen wax ni leen Youssou Ndour maa gën xol lim nekk dëgg la saayir la mais saayir si ne ñoo ko ci gunge parce que ñoom ñu ngi ci saayir comme moom musique boîte yi muy nekk nii ñoom ñu di dontu ñoo koy fees ma xamal la ko de am naa ci profil la naañ barke Serigne Saliou ñoo koy fees del yow ki nga xam ne nag yow fi mu ne yaa koy fees da ngay gis nii sax maa la man de di gis naa ko barab sàngam dina ca xasaale te doo xam loo cay tontu nga fekk mag moo xamante ni bii ni demul dikkul doonu Sëñ Fallu yitte Sëñ Tuubaa rek ñor ko benn erreur bu ndaw am nga bëgg a sukkandiku ci erreur ba ngir yàq ko war a nga tilimal ko rafetul. waaw ndax Youssou Ndour foofu mu woyee ndax war na faa woy ci sa xalaat yow wala wartu faa war faa woy. déggoo xanaa yow déggoo wax ji dama ne ndigal a ko imposé. Youssou ak taalibeem mayu ko mosu koo def dèjà. déedéet waaw dèjà ak taalibeem mayu ko muy dem fekk ay kilifaam yi toog mu fay yokk di way même bu araamul woon ak mu araam mu ñàkk araam moom Youssou Ndour sañut loolu mais ak taalibeem moo ko imposé te taalibe ku mu imposé ci yoon war nga def. laa taf'alu shay'an bi ghayri izni dégg ko fan isnu sartu li qabuuli sha'ni am dañoo jàngatu xasida Sëriñ Tuubaa yi Sëriñ Tuubaa nee na bu leen jëfee lenn lu dul ndigal léegi buñ la joxee ndigal yow ndigal la rek ngay gis dootoo gis la ren man woor naa koor weeru koor dem Poroxaan koor laa woor dem Poroxaan ñu julli takkusaan Sëriñ Seex Saaliw recevoir teg café di ma ko xelil mi ngi toog soxnaam soosu di doomu Cheikh Abdou Khadre rek Cheikh Bass bi mi ngi toog man ak moom ak yàlla mu jël café gi xel yi ak ñi ma àndaloon bi mu xellee jox ma danaa woor de ma téye di go mbubb daal da yokk ne ma dangaa woor ma ne ko la ci sa yoon parce que Serigne Cheikh café gi may jox ci ndigal ma war koo naan moo ma gënal fuuf koor gaa jàppoon nga dog koor barke Serigne Saliou Mbacké ma dog koor gi naan café gi ndax bir na ma ne café gi ma Serigne Cheikh Saliou di jox la ma cay yaakaaruma ko sama koor gii man mu ñàkk solo mii tamam te café gii mën naa am su ma ko naanee mu rëcc sa biir bii sa war a seexlu te koor gii ma jàpp mën naa mat buy tax ma mën a matale koor gii ëmb ko mu jox ma café ma dog te néew ma sëñ bi damaa woor lu tax laa taf'alu shay'an bi ghayri izni fal ismu sartun li qabuuli sha'ni yoonu ndigal la nañ bàyyi lu amul solo ñu koy commentaire di jàpp ak gore yi di leen yàq di wax lu ñaaw di nit ki di yàq deram di wax loo xam ne kilifa boo xamante ne bi ni
am na ñum defar ñum njaboote ñoo xam ne ñoo la ëpp xam-xam téeméeri junni yoon nga taxaw di wax loo xam ne tegul fenn loolu rafetul man de rafetlu ma ko man boo see bëgg maa wax damaa xam sama bopp ndax man du ma làq-làqal wax man noonu la ma yàlla bindee parce que kenn dama am tutumaati dara sama saal bii génn ma ko bu ma toogul fii demuma Tuubaa dem ma Porokhane siyaare Sëñ Seex mënoo maa gis ci benn mbedd wala benn roq mënoo ko ku ko mën na ko génne lu ma soxla fii la ma ko Sëriñ Saliou yi nii kenn ëpp ma mbooloo kenn ëpp ma kàddu waaye dafa am loo xam ne bu ma ko dee xool sax ndax bu ma ci war a wax damaa xam su ma joxee mën naa loolu parce que Sëñ Abdou Fatah li mu représenté kër Sëñ Fallu décor xam nga décoré xam nga lu jaadu woon ci moom ñu décoré sagal na Sëñ Fallu loolu yàlla war na leneen lu dul di ko attaqué c'est pas normal léegi lu sëriñ bi wax diggante taalibe ak sëriñ foofu loo ci soññ kam may yital wa di at bay ne yedee xaasi dafi akay jàng ko Sëñ Tuubaa nee na taalibe dafa war a mën ne néew gi nag néew bu naan nañ ma sange na ko mos a dégg fenn nañ ma sange droit nañ ma sange gauche waaye léegi fu tëdd ki ne nit ki daa war a nooy ci kanamu sëriñ ba mel néew bu génn àddina ah yow defoo ko lu dul jug taxaw di attaqué sëriñ bi naan da ngay critiqué sëriñ bi te sëriñ bi fa mu nekk nekkuloo fa mu nekk nekkuloo ko kalaamul awliyaa yi lestu am li anna nii ana wa hum Sëñ Tuubaa ko wax doonte wax ju nett la nee na waxi wàlliwu man Sëriñ Tuubaa duma ko commentaire ndax li ànd na ko ngir naka ñoom ana man xam nga dañuy tekki ne ana man ñoom a ñoom da nga naan ana man ak fa ma ne waxum gumu ñoom ak fa nu ne da nga dégg sax benn bi nga booy kon na Sëñ Tuubaa nee na du contre waxi wàlliwu ndax moom fa wàlliwee nekk moom la moom te ñoom ay wàlliwu la Sëñ Tuubaa dañu ana waxum gu man xaadim fi ma ne ak ñoom awliyaa ya fanu ne ndax man fi ma ne kenn ñëw loolu la bëgg a wax. waaw sëriñ bi léegi gis nañu waykatu mis tam bu ñuy woy ci boîte yi di tudd sëriñ si nga xam ne ñoom l'islam rek la ñoroon diine rek la ñoroon ndax loolu jaadu na ci ñoom ñu tudd sëriñ soosu nga xam ni ci boîte yi wala ci yeneen milieu yoo xam nit ñi di ci boole tama ak di ci fecc ak yooyu loolu moom ndax loolu xanaa ñeneen di diglu xam nga digluwuma de man su ma la waxee dëgg rek wax dëgg yàlla xam nga benn musicien man digluwuma de ëmbat ñoom sax wax dëgg yàlla man bañ naa ko ba mbëri lamb bi si ma sax ñaanal mbër du ma koy def am nañu ma ci mere woon loolu mooy li am parce que bëgguma fekk si nit ki li neexut yàlla di ci am ay daan comme moom man ni kër Sëriñ Saliou yu doxee rek noonu laa war a doxee man am na loo xam ni du ma ca dugg lu dul diine ak li Sëriñ Saliou lu dul lislaam comme ni ko waxee noonu lu dul lislaam oo ma ci ak defar oo ma ci ak yàq lislaam jooju ngeen ma imposé man sax moo tax ma tontu ci comme en tant que chef religieux waaye kon bu doon la ne sax mën naa cee bañ a wax ndax bëgguma ko ma jam waaye ñooñu ñe leen di diglu ba di leen topp xëy na ñoo leen di xam man wax dëgg yàlla man am naa lu ma diglu bu fekkee ni am lu may diglu rek alxuraan lay diglu sama oto saa yi ma duggee alxuraan dong lay diglu bu dee am naa lu ma war a jàng alxuraan lay jàng wala xasida Sëriñ Tuubaa yi kon am sama nopp bii leneen mën na cee fees dudul di diglu caaxaan kër bay xam kam mooy ka mooy man ko nekk ma si ndax loolu baax na loolu laaj sax la ndax loolu ñuy def ndax baax na as-shu'araa yatba'uhumul ghaawuun jàng ko alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluun ki koy wax kay xam nga ne ñëpp xam na ni kay way baaxul bu fekkee dafa ànd ak ay caaxaan ñoom ñu koy def sax ñoo leen gën a xam ni baaxul waykat ñaata waykat ñooy toog fii nga leen may waxtaan ak ñoom di leen naan waaye di leen tooñ ci loolu ñu naan ma xanaa kan nga ñaanal lu rek ndax yéen du nuy yéen du ngeen ñun te bu fekkoon ni ku bon baax ku bon amul ku baax du am seen baax gi nag kan moo waral suñu bon gii dama ko amatul la ko wax waaw kon ñoom xam ñoo la gën a xam ni caaxaan moom baaxul waaye nag xëy na loolu la leen yàlla suñu borom subhanahu wa taala na tax loolu kenn problème moo tax daanaka li ma am solo daal mooy li ma taxoon jóg daal mooy ngeen laaj ma ci mooy nit ku baax yoon wi yoonu kilifteef la ku la mag jox ko cër te jox ko kilifa ku toll ni Sëñ Abdou Fatah daal man rafetlu moom mu dem bay toog naan day jéggulu man de ña mu jéggulu dama leen a yërëm man de damaa départ jégguluwaat ci biir jéggulu gi muy jéggulu moom jéggulu ko ndax kooku warut a jéggulu kenn ndax deful dara kon daal bu la déggee sa biir wax moom war woon a def déclaration bay jéggulu waxuma sax pas def déclaration damaa xam ne rek ah kay parce que ak baaxam moo ko ci poussé xam nga am na koo xam ne day baax da benaa li ma wax Sëñ Abdou Karim Mbàkke ni ko te ko xool baa ma ne ko Sëñ Abdou Karim maa yërëm ñi la bañ mu ne ma ko damaa xam ne ku la bañ bu dee dem sax bu dee ku la bañ dina àl ko mu ne ko waaw moom day mën naa bañ a àl ko sax da waaye bëgg ma de moo gën bañ waaw mu ne ko àl ko gi de mën naa ñàkk sax waaye xam naa ne bëgg ma daal moo gën bañ ma xam kon kooku maa bëgg
dafa xam ne loolu nit ku baax foo ko fekk day xool luy war a jàmm lu nekk rek dafay def ngir wàcce boppam loolu rek la waaye tam yal na yàlla doole ñu sutura te doole leen jàmm ñu ngi leen di jégalu bu baax nag di tuubal ñëpp képp koo xamante ni bii nag wax ji daf la offensé wala dafa am fu mu la yóbbu wala dafa am loo xam ne da koo def ci yow maa ngi koy tuubal te di ko jégalu te di ko balaax waaw ndax awuma yéene wax kenn loo xamante ni bii safaan la awuma yéene wax kenn loo xam lu neexul ndax man maa gën a bon ñëpp maa gën a yées ñëpp waaw na képp ku gis sa bopp rek sukk naa sa kanam balaax xamal ne la ma jàpp ni mooy dëgg dong la amoon yéene wax ko waaye judduma offensé kenn ndax man tëddewuma kenn asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu dégg ngeen kàddu yi nga xam ni moom la Serigne Ousseynou ndeysaan indi ci li xewoon ci Kazu Rajab bi passé fële ci màggul Cheikh Mouhamadou Fadal gi muy Youssou Ndour way woow nga xam ni wooy na ko Sëñ Fallu ni ko yaay Sénégal Sëñ Abdou Fatah jox ko ndigal ngir mu jëfewoon ndigal loolu mu juróon ay wax yu bari ba kenn ku nekk di attaqué Cheikh Abdou Fatah ak di wax ci Youssou Ndour loolu la Serigne Ousseynou doon indi leeral ngir ñi nga xam ni loolu daloon na ci yoon wi ngir bu nu seetaanee vidéo bi nga xam ni Serigne Ousseynou def na ko dina bari loo xam ni dina defar ci li nga xam ni bari na ci ñoo xam ni ñu ngi wax kon nag lii rek lañ leen jëlali woon fii ci kër Serigne Ousseynou Kane jox leen dig daje ak beneen invité wa salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Serigne Abo moom Cheikh Mouhamadou Fadel la fi yàgg